Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne dafay nekkoon di mbong lu ak di nappaate di jaay xam-xam bu rëy te fekk xamul tus wax na ba dugal boppam ba yoon woolu na ko démb ci talaata ji benn fan ci weeru octobre 2024 bi ñetti waxtu jotee ci ngoon maanaam 15 heures takk der yee ko woolu woon di ko déglu ci wax joo xamante si ni tey waxoon na ko ci mbirum Jérôme Bandiaky moomu nga xam ne nee nañu dañ koo fekk ak ab arme ba démb ci loxol yoon yooyu la fanaan maanaam dañ ko dóor aw garde à vue ba tey ji ñuy wax ak yéen mi ngi ci loxol takk der yi démb nag dafa amoon ay rumeur yoo xam ni mu nga doon jóg di wax ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo ko dóor ab plainte te fekk loolu dara du ci dëgg bu ñu sukkandikoo ci maître Bamba Cissé mi nga xam ne moo jiite wala bokk na ci ñi gën a xejj ci avocat yi Seydina Sonko yi nee na daal Seydina Ousmane Sonko mësta dóor ab plainte kii di Yérim Seck Amadou Ba it fësal na yooyu la kàddu kon daal Yérim mi nga xamee ni wax lu dul dëgg képp la fi nekkee woon ak di sosal gor ñi ak di jaay xam-xam wu rëy tey bëgg a dund ci ndoddu sénégalais yi te du sonn wax naa wax ba lambu la ca gannaaw tubay ja di laaj ne bi ku ko moom ba dugal boppam kon nañu xam ne moo dugal boppam waaye kenn pelantewu ko moo waxi boppam ba dugal boppam waaye kenn pelantewu ko yéen baal ñu ci kàddu gi Yérim mi ngi ci loxol yoon comme ko wax nga ba dugal fa sa bopp nag waxal lu la fa génnee